Le poing levé, nous sommes tous debout pour le combat de la liberté. Oh yeah, oh yeah, yeah, Gambe Diana, Casamance, le Farata. Macky Sall nee na je pars, je pars, je pars, je pars. wax ji du bëri lenn rek la ñuy wax te Macky Sall lañ koy wax le 2 avril lay pare gëmuñu ne pare na pour dem fàttaliku leen mbokk yi fii la fi nekkoon di wër àddina bi ne day wàññi mandaawam de 7 à 5 ans bu jotee defu ci dara fii la wër àddina bi naan di def 3e mandat wër àddina bi yëpp bu dul woon seen mobilisation suñu mobilisation du dem kon mobilisation bi nañ ko téye nañ ko maintenir ndaxte le 2 avril mooy terminus 2 avril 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 terminus bi mooy dañoo bëgg mu organiser ay élections avant muy dem na organiser élection avant muy dem mën na nekk askan wi tànn ci candidat yi kan mooy nekk candidat ñetteel bi ce n'est pas négociable 19 candidats yi nga xam ne moom le conseil constitutionnel jàpp kenn du ko changé 19 yooyu ñooy le processus le 2 avril terminus ñetteel bi mooy foofu lay daanelee réew mi ñun ñoo ko war a sauver réew mi ñun ñoo ko war a aar duñ fi nangu coup d'état militaire duñ fi nangu coup d'état constitutionnel duñ fi nangu tout simplement coup d'état le 2 avril bu demulee ñu taxawal suñu gouvernement d'union nationale dina jox sa wàccuwaay di woo El Malick Ndiaye moi je ne connais pas El Malick de l'espace